ولا غرو أن يصدر منكم هذا فهو من الله إليكم بغاية النوال وأشكركم شكرا دائما وأبدا شكرا عبر الليالي والنهار شكرا شكر الذي لا يغدغده ماته ولا يبلغ قعره سابح فدمتم كما رمتم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي يوتي برامبي سبع جامبيتي كيب يمتي سجامبي كسيتي يمتي doxal ay jéegoom ñoo benn pénc ci say pénc ci jamono jàkkaarloog yow sa xibla bu tedd bii nga xam ne kaaba gaa ngi fa di la jëmmal yow borom bi azza wa jalla di dagaan sa doole sa sañ-sañ di la delloo sa gëdd di la bàkk di la jiin di la kañ xam ne kenn du buur bu du yow borom bi subhaanahu wa taala yaay ki amul moroom ndax ki am moroom motul boroom ki mot boroom amul moroom yaay borom bi nga xam ne doo musa jeexle ku la topp ba faw du musa jeexle yow borom bi yaay njëlbeen bi amul tàmbali ca cay yaay aji wey gi amoo jeextal ba dappet yaay mukk be mukk waaye yaay moos be moos ay jaama ngi ni munuñu yoruñu xamuñu ràññewuñu jàqewuñu yow yàlla loo sottandiku ci ñoom buy lu neex li leen war mooy sant la ngir nga dolli leen bu dee safaan li leen war mooy ñu muñ ngir nga teggi leen yow borom bi subhaanahu wa taala kon yàlla ñu ngi ni yow rek yaa laa ilaha illallah nekkul fii ñu toll nekkul ci li wéy te du nekk mukk ci lii dikk ilaaha borom boo xam ne saa suñ ko jaamoo mu jur njëriñ saa suñu juumee ci àqam mu jural ñu lor amul bu du yow yàlla boo ne waaw déedéet bu kenn dootul lorati waaye boo ne déedéet waaw kenn dootul jëriñati yaay ki pekkeew yaay ki ndar kepp kenn duggul ci yow kenn génnul ci yow kenn jokkul kenn faccul laa daaxila fiihi wala xaarija minhu wala muttasila bihi wala munfasila anhu alima ma kaana wa ya'lam ma yakunu wa ya'lam ma lam yakun wa ya'lam law kaana kayfa yakun yow rek yaa toll foofal keneen du ko doon la sharika laka wala nazira laka wala wazira laka wala shabiha laka wala mushakila wala muadila subhana zil mulki wal malakut subuhun qudusun rabbul malaikati wa ruh diggante asamaan ak suuf dara du fi xew lu neexul yàlla tooñante moo bëri rek waaye kenn deful ku dul yàlla ña juum ci maandoom la ña def lu rafet ci ngéneelam la kenn ku mu doon ci ñun tey waroon na ko fekk ci biir kaso bi jëf na loo xam ne digganteem ak boromam bu ko yàlla sànguloon sutura buur teg ko loxo kon ñu nekk ci biir kaso yi mooy ñi buur xaawi seen sutura kon yàlla na yàlla sàngu ñu sutura yaa rabbi guddi gi mooy mbaaxantalu leelatul qadr mbaaxantalu leelatul qadr bi njëkk a feeñ ci àddina bi guddi gi la woon moo tax ñu koy mbaaxantalee guddi gi te Seydina Muhammad ne la tajtami ummati ala dalal sama xeet gi du ñu yaakaar bërëb dara yàlla neenal ko bu dul foofu tamit yàlla def ko foofu weeri koor jëkk na lislaam weeri koor ca aljana la woon malayka yi ca lañ doon yéege leen ay garaat même xutbu ku fal ku nar a fal xutbu ci guddi gi lañ lay fal danañ la ko jox nga yore titre bi waaye tey nga koy commencé doxal dafa dul guddi caaxaan malayka yi ku yàlla doon yéege garaat ci guddi gi la lay yéege garaat ci aljana la ñu nekkoon foofu mboolem téere asamaan ci weeru koor la wàccoon
suufi Ibrahim alayhi salaam ci guddi gu njëkk ci weer bi la suufi Ibrahima wàcc. inna haza la fi suufi ula suufi Ibrahim ci guddi gu njëkk ci weeru koor la wàccoon. waaye juróom benn fan ci weer bii ci la tawraata wàccoon ci kaw Seydina Muusa alayhi salaam mooy li ñu naan bible. waaye bible wu wér amatul. ancien testament ak nouveau testament bu bii na ñuul na kooku bii na weex na tàll benn ci dëggootul. maa ngi ciy waaj benn conférence incha allah. ci fukki fan ak ñaar ci weeru koor zabuur bu daawuda ci la wàccoon nga xam ne bu ko doon jàng picc yi dañuy déew dootuñu mën a lekkati dal lekk njanaaw yi benn du mën a fàddati boromam ndeg ment ya kiyaaf yi ci fukki fan ak ñaar ci weer bi la wàccoon. injiil di téere bi yàlla joxoon yonent yàlla isa alayhi salaam ci fukki fan ak juróom ñett ci weer bi la wàccoon. suñu téere bi nga xam ne saalihun li kulli zaman wa li kulli makaanin di kitaabullahi alhakim di alquranul karim ci weer bi la wàccoon ci guddi gi di ñaar fukki fan ak juróom ñaar. jibril musta yegg arash déedéet. sidratul muntaha kenn musu ko traversé yéeg kenn musu ko traversé wàcc bu dul Seydina Muhammad. waaw Muhammad moo ko musa traversé yéeg moo ko musa traversé wàcc. ba muy gàddaay ba muy rañaan ba mu demee ba bëgg a passé Seydina Jibril mu ne ko Jibril lan nga bëgg ma ñaanal la ko yàlla mu ne yowmal qiyaamati na ma yàlla may ma tàlla sama laaf ci kaw siraat ummatu Muhammad yëpp jàll bañ a xam siraat. yal na yàlla fay kii dëkkandoo Seydina Muhammad la woon. Adama ak li muy foor yëpp fukki yoon ak ñaar la gis Jibril. Seydina Idris moo njëkk a bind moo njëkk a ñaw moom turam dëgg-dëgg mooy Hurmuz. mi ngi tëdd fii ci Sinaay diggante Égypte ak Palestine. Seydina Idris moom Idris ñeenti yoon la gis Seydina Jibril alayhi salaam. Seydina Nuux dund na junni at yu teg juróom fukki yoon la ko gis. Seydina Isa li muy ruuxullaay yépp fukki yoon la ko gis. Seydina Ibrahim li mu doon xalilu rahman doon xutbu tawhid doon jaddul anbiya ñeent fukki yoon ak ñaar la ko gis. Seydina Muusa li mu ko gis moo bëri tuuti ñeenti téeméer yoon. suñu waaje xayru xalqillah mi ngi gis xaqadun ulufun téeméeri junni ñaar fukki junni ak ñeenti junni. kii dafa dëkkoon Seydina Muhammad moo tax Baay Ñas ne man nan laa lay tàgge yow Seydina Muhammad. dunguru gi la doon balal sa ëtt kër mooy Jibril. kayfa madhi liman xadimu zarahu jabrailul aminu tuulal layali. subhanallah moom Baay moo wax la mu ne kayfa kaaw téef kayfa naka madhi sama tagg liman ñeel koo xam ne xadimu zarahu dunguroy ëtt këram mooy jabrailul amin tuulal layali. yal na yàlla fayal Baay ku baax la. Baay ku baax la Baay ku amoon yërmande la Baay ku doon dimbale ummatu Muhammad. Baay foo jógee ci yàlla Baay foo jëm ci yàlla. yal na yàlla dolli leeram ay njabootam yal na yàlla gën leen a sàmm. yàlla bu yàlla tas yaakaar njabootam boñ bu leen nararee yàlla bu mu sax ci gémmiñ. jaa ngeen jëfati Ñas Abdullahi. yonent yàlla Muhammad moom musa jaar bu alquran ba mu jógee ci yàlla dafa jaar ci malayka ñu dee taastati ay million ngi at. taastati ñu jàng ko ba mokkal ko mu ñëw ci maastati ñëw ci baastati ñëw ci maytati ruun dañ leen di tuddee ay malayka yi duñu ay malayka dafa mel ni nga ne golo baabun ndinka beneen bi mooy lan dangi yéena ko ay xeetu mbindaafoon la. malayka sax dañuy yéemu ci ñoom. ay taastati maastati baastati maytati run dafaafata safarata mu soog a ñëw fekk jaar ci xalam jaar ci lawhul mahfuz
soog a ñëw fekk jibril ci baytul izz ci kii sidratul muntaha iz yaxsha sidrata ma yaxsa seydina jibril ànd ak ngonkab malayka yi ñu gunge alquran ñoom azrail mikail ba ci guddi gi lañ ko àndee ci baytul izz muy asamaan bu njëkk bàyyi ko foofule ba jamono seydina muhammad ba juddu isa passé juróomi téeméeri at ak juróom-ñaar fukki at ak benn mu gane àddina ci weeri gàmmoo ci bési altine ñii ne ci ñaareeli fan la gane àddina ñii ne juróom-ñetteeli fan ñii ne fukki fan ak ñaar ñii ne fukki fan ak juróom-ñett man moom laa di gàmmoo réewu penk yi ci nitu yàlla yi waliyu yàlla yëpp bés boobu la ñuy daje ci raarul hira di sandaat seydina muhammad mun nga dem seeti téere bu abdul aziz al masud dabbaari moo bind téere boobu ñu tuddee ibris moom lañ tuddee bàyyi alaaji abdul aziz si musta dal alquran waaye dafa doon firi alquran mooy dañu ne daa baax déedéet dabbaar yi dañ doon wulli ay der sëbëjkat lañ woon ci wolof dabbaar yi mooy sëbëjkatu der ñu foog ne dabbaax la ba tey dabbaax la de waaw moo bind ibris bind na ko ci ay waxam loolu xew na bés boobu guddi googu buñ ne suba mooy fukki fan ak juróom-ñett ci lay gàmmo waliwu yàlla yëpp ñiy dund ak ñi dee yëpp seen ruuxu mi ngi daje ci xaarul hira fi yonent bi njëkk gisee jibril ci kaw suuf di ko bàkk moo tax ma tànn bés boobu la na nga dem seeti loolu la ci téere mu ñu de aadabul qubur da nga ko fekk lay bi foofa la te bëgguma wax sànni mukk déedéet damay wax marja bi nga dem def sa bax su nga fekk ko foofa la téere ñu ngi ko de aadabul qubur nga fàttali ma suba ma wan la ko insha allah ci fukki fan ak juróom-ñett ñoom nee nañ ci la Seydina Muhammad gane àddina ànd ak maa ngi ormal ñëpp nag maa ngi ormal ñëpp aywa moo tax booy ngay dégg sama kàddu ma ne li gën a siiw li gën a wér ngir ormal gis-gis ñu ci des dégg nañ kàddu gi ci la Muhammad gane àddina bi am ñeent fukki at ci weeri koor ci la ko Seydina Jibril feeñoo ci raarul hira benn doj la mi ngi tiim Makka waaye mbokk yi li ci gën a yéeme foofu yonte dafa toog di séentu doj bi xam nga bu demee ba ngoon niir yi dafay wàcc ci kaw doj yi xam ngeen loolu niir yi dinañ dem ba 18 kilomètres waaye bu nawetee danañu wàcc ba 1 kilomètre et demi ngir ñoom ñoo doon tame bi lay taw bi sinon taw bi dafay doon ay doñ yu galaas bu wàccoon ci kaw néeg dana ko bënn bu wàccee ci kaw bopp daf koy toj waaye mooy falax bi ngay dégg qul a'uuzu bil falaq bu tiimee Kaolack bu tawee Kaolack inondé malayka yi di ko xëcc falaq qul a'uuzu bil falaq lii wàcc kawoon lii wàcc ngaan lii wàcc sañ bambara lii wàcc ci géej gi lu tuuti soog a wàcc Kaolack loo xam ne du lor ummatu Muhammad moo tax yàlla ne qul waxal a'uuzu maa ngi musu bil falaq ki ñu tiim di tame taw googale ba du toj suñu bopp alquran kenn du ko dégg ki ko dégg mooy Seydina Muhammad moo tax firikati alquran yi jamono ji ñu toll loolu laa di wax keroog ku firi alquran boo jógee na nga def astaghfirullah junni yoon waxal nga yàlla lu mu waxul gisoo lii ma wax sànq pituitaire li nekk fi ci ndongi doomi aadama def mel ni boîte noire ci avion bu avion daanoo ba weer boo ko jotee boo ko interroger dina la wax lan moo ko daaneel ñaata nit a ci nekkoon seen poids ñaata la ñaata ndox la ñaata altitude la vitesse am lan la woon mooy boîte noire bu amee weer nag dootul mën a joxeeti moo nekk fii ci nit ñu ko dee pituitaire olof moom lay tuddee cuukil moom la français naan la tige pituitaire même bu nit dee boo ko interroger mu wax la ñaata la xacc ci ndox ñaata la naan ñaata la wocc ñaata la feebar tension moo ko rey wala diabète wala AVC moo tax gisoo yàlla moo yéem gis nga lii doxal càmmoñ ndeyjoori yuur la nekk lii doxal ndeyjoor càmmoñu yuur la nekk nuqallibuhum zaatal yamin wa zaatal shimal parce que boo tëddee ndeyjoor yëpp nekk ndeyjoor du mun a fonctionner kon boo tëddee ndeyjoor li nekk càmmoñ moo koy jox énergie boo tëddee ndeyjoor li nekk càmmoñ moo koy énergie moo koy alimenté moo tax yàlla nuqallibuhum ñuy wëlbati doomi aadama yi zaatal yamin ci wàllu ndeyjoor wa zaatal shimal moo tax semaine bi ñu ngénte doomi aadama buñ
fa lay baaxe fa lay yàqoo. waaw bu doom juddoo surtout bésu ngénte buñ ko toppatul lii dafay daal di kotom benn mu diix wala benn mu banku am na ci baati wolof de yaa ko tudd xogge te bu xoggee dootul mën a jëfati jëfam boo naroon a xam junni fukk ngay xam moo tax savant yi ñoo ko gën a baaxle yal nañ ci yàlla boole. moo tax doom société bi ñu naan fan la yàqoo ci wayjur yi la ñu yàqoo. doom dañ koy waajalal laytaay fekk juddoogul waaye doom ne putt nga wuti laytaay donte benn minute la ngelaw la dina ko ëpp. nit ki ba mu juddoo bañ koy ngénte bés yooyu dana ca baax dana ca yàqu. waaw moo tax dañ koy war di wëlbati yentaan ñu dëpp ko yentaan ñu jaaxaanal ko yentaan ndeejoor yentaan càmmoñ bu lii yàqoo bu magee doosam dafay wàññeeku. seeta ñu ngi koy romb ci alxuraan ñu naan ahlul kahfi yàlla def leen di wëlbati ndeyjoor wëlbati leen càmmoñ xamuñ li tax yàlla di leen wëlbati ndeke lii doxal càmmoñ ndeyjoor la nekk lii doxal ndeyjoor càmmoñ la nekk. lii boo jàngul science foo koy xamee kon yaa ngi wax ci alxuraan lu ci bokkul dem leen laaj docteur yi ñu ngi def elmu tashri léegi ma pare waaw fu ngeen bëgg ma aj ko rek ma aj ko tey moom damay waxtaan incha allah damay wettali konte ak yéen tey ku ñëw ci say xarit ngeen wettali konte bu ma puusee yàlla rek bàyyi leen ma di dugal yàlla tuuti ngeen koy jël bu ma ko toppee daf leen di sonn te nag wabtaghi fii ma ataka Allah daaral axira wala tansa waa kay na nga béy ndeyjoor allah nga béy càmmoñ àddina tuuti bu tool ne jagul kër du neex kon àddina gi foog ñu soulagé wu ñu soog a dégg yàlla kon dégg nañ yonent bi am ñeent fukki at ci la alquran soog di tàmbale di wàcc ci kawam mi ngi tàmbalee iqra mooy nubuwaam risaala bi mi ngi tàmbalee yaayul mudassir moo tax boo demee ci yonent ci wali wi maqaamat muzammil ak maqaama mudassir dafa am maqaama yooyu dafa am ci yàlla am na heure yoo xam ne fal force da nga koy jóg sañoo ci nelaw boo ci nelawee rek ñu raw la yaayul muzammil qumi layla sa njëlbeen da ngay guddi gi yëpp da nga koy wee boo demee ñu jox la genn wàll bi nga dem bañ jox la sulus bi waaw maqaama yooyu du benn moom li ngay dégg ñu naan ay nujaba ay nuqaba ay malamiya ay abdal ay awtaat ay xutbu ay xawsu jaamiul fard dafa mel ni nga ne première classe deuxième classe caporal chef sergent chef adjudant chef adjudant major sous-lieutenant lieutenant capitaine commandant lieutenant colonel général de division général nangal général noonu la nitu yàlla yi tamit mel ay maqaama la neex na tudd ci làmmiñ yegg fa moo jafeñ yàlla nañ ko yàlla may yaa rabbi bi xormati sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam alquran wàcc na ci kaw sayyidina muhammad ba ñaar fukki at ak ñett aaya bi mujj a wàcc mooy wattaqu yawman turja'una fi ila allah aaya boobu dafa wàcc ñu teg ci juróom-ñaari fan sayyidina muhammad faatu fukki fan ak ñeent la feebar Maodo Malick mi ngi ko wax ci xilaas zahab yaddun fukk ak ñeent la feebar mu soog a faatu kon li ma leen di wax na ngeen ko téye xam-xam huwa al imam hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun ñi xam ak ñi xamul duñu tolloo yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajatin shahida allah annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul qaiman duñu tolloo de innama yaxsha allah min ibadihi jàngul tari munta nekk déedéet lettre chinois mi ngi ni jox leen man neex naa xel parce que xii xoon dana bëri te kenn du dégg déedéet foog nga jàng ko rek moo tax yu bëri erreur yi ñu ngi ci tey julli di ñoom ñoo néewal seen diina l'islam diinay xam-xam la iqra ana ban tey ban réewu l'islam moo tëgg bateau amul ana ban moo tëgg avion pikir yi ana ñoo ko defa puso moo gën a tuddi Sénégal mënu ko defa indépendant ba léegi mënuñoo tëgg puso même pédale welo dañ koy jënd kon l'islam tar la ñun ñoo tardé buñ waxee ñu ne loolu dafa xaraam te buñ jógee bu ñu dem Makka ñu dugg ci avion ñëwuñu
Turquie réewu jullit la waxtu bu nekk da ngay foog ne bési aljuma la jàkka yëpp dafay fees ca Ankara ca Istanbul